وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور قل يا ولي يا بني Cheikh Sylla mboolem mbokk yi fi teew ak njaboot yi nga xam ne ci seen loxo lañu teg liggéey bi ñu ànd ko ñoom ñu ngi leen di siyaare ñépp di leen ndokkeel ci bis bi di leen ci sargal ndax guddi bu am solo la ci barab bi ñu nekk nga xam ne li fi gën a miin leneen la waaye ay mbokk jullit daje fi di tudd yàlla di sant yàlla di fàttaliku yàlla di soññante ci lu tax seen mbir gën a jag loolu dañu soxla ci barab yëpp rawatina fi mel ne fii kon bu ñu amee ndigalul kilifa yi woote fi jataay bi yéen doo fay jàng alxuraanul karim ak xasida nar koo fanaane waaye di ci waxtaane it nag li tax yàlla indi ñu ci gane bi ñu mën cee gën a nekk kon loolu solo la yàlla yàlla sàmm leen yàlla yàlla barkeel ñëpp jamono yu ñu toll nag saa su ne ku jaboote ay nit ku ne kon nga leen di dajale di leen fàttali li ñu doon ndax dafa mel ne dafa am àdduna ñoo xam ne dañoo jóg bëgg a dox diggante nit ñi ak li taxoon yàlla bi ñu leen te am doole lool nag bari pexe lool bari ay jumtuwaay yu jëfandikoo waaye nag yàlla moom ku bari yërmaande la ku mën a sàmme la te dañuy sàmme diineem di ko sàmme ñoom anam yu bari la bokk na ci wutal leen kilifa bu mat yi nag war dañoo sant yàlla suñu borom yi nga xam ne mooy mbooleeg Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim muy suñu kilifa ci diine di womat ci diine ànd ak ñu ko topp ñëpp ci yàlla rek ba tax loolu woote muridullahi la wax pour nam mu yàlla ñëw ñu ànd koo xam ne yàlla lu bëgg yàlla tax jóg te loolu mooy woon ñëpp nekk fi liggéeyal fi yàlla liggéey bu rëy boo fi liggéey te suñu borom matal ab liggéeyam mu bàyyi fi njaboot boo xam ne yaroon na leen te jàngal leen ci topp leen comme ne bàyyi leen fi yokk leen lépp yaatal leen xam bu nekk Cheikh Mamadou Moustapha borom barab fii radiyallahu taala am ñëpp koo wuutu jamono ju xat jamono ju metti jamono doy waar yoo xam ne ñun ñëpp jàppoon nañ ne seen borom bu jógee àdduna day tuuti waaye ñëpp ñu ko wóor te boobu maa ne ay atam bëriwul ci buñ ko mënee wax ci waxi jamono comme toll woon wut seen Tuubaa tey ñu bari toll nañ ko kër sax man buñ ko taxawal moom nag mu yanu seen Tuubaa dox ci jéego yi yaatu samp keno yi ba mu fi jógee bàyyi ko keretom Cheikh Moudou Fadel di topp seen ginnaaw ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk di seen doom ñaan yàlla gën koo sàmm gën koo dëgëral gën koo barkeel mottali ci moom naa li booy julli ak maam ñu gis ne kon jokkaloo la boo xam ne yoon wi mës ta ñàkk ci li bëgg mat li da ko tàmbalee Cheikh Mouhamadou Moustapha rek ci si dina xam alhamdulillah wa radiya anil jamia loolu nag xéewal la boo xam ne du ñëpp ko am doonte ñëpp ko kon ku ko am war nga ci jàpp ko nga teewal ndax nit bu amee kilifa ba mat kilifa mën naa jàpp ni ëpp ci biiram jàng la ca des moom ñu góorgóorlu day gis nit bu baax lool nu ko caa sonn lool waaye ñàkk kilifa tax moom dañ ci seq benn jéego lu mu koy def mu wane mu wax sax loolu nag koo xam ne yàlla dimbali na la ba dalul la kon nga sant yàlla waaye war nga koo xam nag
kilifa yooyu nga xam ne nag ñoo ŋànkoon yoon wi ginnaaw sëriñ bi wuutu sëriñ bi ci njaboot bi wuutu ko ci diine bi wuutu ko ci réew mi kilifa yooyu kenn mënu ca ñàkk limaale borom barab bi sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu taala anhu muy jaboot yoo xam ne ña ko jaboote woon dégg nañ ci moom seen xol seddal na ci moom ndax ku mel noonu la ku mos a ñëw jamono di ñaan ba Zakariya yoo xam ne habli min ladunka waliyyan yarithuni wa yarithu min aali Yaqub waj'alhu rabbi radiyya ku mel ni yow taxuloo Zakariya daa dund lu yàgg amul doom yàlla jox ko yeneen mu xam ne day dem te noonu loolu ay loxo yu dëgër yu wóor la ko war a téye mu ñaan boromam may man njaboot yoo xam ne dana ma doon li fi aalu Yaqub bàyyi woon mun ko doon waaye na nekk ku ñu gërëm ndax bu nekkee ku ñu gërëm ci lay mën a sàmm doon Sëriñ Mbàkke Madina nag kenn la ñu néew ci ñoom ndax ñooñu mënuñoo bari ci àdduna nit koo xam ne boo jàngatee taarixam la njëkk ak feeñam ba bi mu feeñee ak ginnaawam lépp lu rafet lu sell ngay gis lépp lu mat moom ngay gis ndax tàmbalee ci ñi ko meññ mu baax rek nga xam ci ñoom dina wa kullu inaa'in billadi fiihi yandaxu naar yi wax butéel bu ne saani butéel bu ne la nekk saani ba la nekk butéel moom xeeñ feneen Sëriñ Mbàkke mën nañu wax ne ci jaboot ñu ko mel ni diine xam-xam ngor ak baax moom la ñuy xam ne weetu yëpp na te Mbàkke ja te Ndaam ja te Kokki ja te Mbuso ja fépp koo tudd ndax ñu baax ñëpp ñu bokk ñoom ñoo ko mel ku ci nekk ñoom ñi nga xam ne ñoom la jaar ba ñëw ñi ñu xam mën nañ laa wax ci moom yooyu tax nga xam ne képp ku soxla moom rek doy na nga baax tàmbalee ko seen maam ju mag moom Maharam mi nga xam ne moo taxaw Mbàkke ñëw fii ci Bawol lam dénkaane woon ak njabootam ne nañ ci góorgóorlu jàpp naa ne kenn moom gis Sëriñ Mbàkke Madina wax na ne ba muy laata muy dem daa waxoon ne njaboot bi ñu ngi leen di sàmmloo lii te kooku sàmm yàlla dafa barke li ci njëkk mooy na nga wattu alquran kay tafsiru quran na nga ko def ndax alquran bu ko jàng ngir jëfee ka ngir jëfe ko dafa ko xam ci nekk ab message bu yàlla di yónni ci xel mi la da ngay xam ne ci nekk dund ko tasaare ko door a jariñ mu ne kon na leen jàng alquran di ko mokkal waaye neen ko tafsir loolu la jàpp naa ne kenn mënu seen la man ba alquran la ko leen di xam waxtu wu ne ci la la nekk bu fekkee ne xam-xame lu ënd waram gàtt-gàtt ci yéen na jàng moo kasaru xalil lawal ak tani loolu la leen ko njaboot jaamu yàlla mu ne leen lu seen jaamu yàlla néew néew na ngeen julli ci bis juróom fukki rakka mooy fukki rakka ak juróom-ñaar yi nga xam ne farata yi ak rawaati ñu àndal ñu jiitu ko donc am naa fi lay julli na ngeen fonk salaatu ala nabi lu néew néew bi fu nekk na ngeen julli ci yonent bi juróomi téeméeri yoon yooyu yëpp nag ku jàngat du Sëriñ Mbàkke da nga yëg ne sàmm na ko weesu ko sax sàmm na ko weesu boo jógee ci moom ña ko mel ni bokk na ci maam Ahmadu Soxna Bousso bokk na ci ñu néew di nga xam maam Maaram li ma juróom bindoon nga ab wasiya di ko gërëm ak di ko ñaanal di seere ak am diine moom la sañ joloon tey yox nag ci bëri nga xam ne ko la sëriñ Bambi radiyallahu anhu jóge woon na yéen Maaram wax sant waaye Ahmadu Soxna Bousso wax sant te moom mel ni sëriñ la ko noonu nga ko toppee nga ñëw ci maam am sëriñ ñëw ci sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy def sëriñ bu soxla ci ko wut sëriñ la ko bëri boo demee Ndande ku tudd mbaax tudd xam-xam tudd njub tudd alquran da nga tudd sëriñ Ndande wax maam
boo demee Kokki moom waxtaan bi nga xam ne taal jàng yu bëri ci réew mi ci moom lañ jàppale woon kon moom noonu yii bi ko xamee woon xëyut fekk ko da ko fekk te tuuti nekk maa xamoo woon mu ñëw nag sàmm ko aar ko te loolu it bokk na ci nawet yi am na ñu doon lu bari waaye boo dikkee ci seen keppaar doo fekk dara ci loolu leneen doo fekk moom nag la mu doon noonu ku dikk ci ëttal fekk ko fa waaye mu yaatu fa lool gën a sell gën a jàpp loolu it bokk na mën a jàpp ci moom waaye bi mu ñëwee jamono it nag doomu adama lu sa cosaan baax baax soxla nga ko la toog ndax am na ci yoo xam ne day su ko doon dañ koy doon am na ci yoo xam ne day su ko doon dañ koy doon waaye boo ñëwee way juróom xam ne kii daa war a doon kilifa daa war a jiite daa war a yilife daa war a yóbbu dina fu sori del ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam yi ñu xam yar ko topp ko ci mbaax te gis ngeen naaru gànnaar bi mu ko boolee loon mu jóge gànnaar moom magam bi sëñ Cheikh Mbacke radiyallahu anhu comme ni ko dana ko abshir jégal yàlla may na la sa bàyyi may la sa bopp wala boo ko sëñ Mbacke Mbacke ñu ko bàyyi taxawaay bàyyi taw ci mbaax sëñ Cheikh mi sama ko ci ñu nga metti ci mag kon boobu xolam sedd ndax la loolu la bëggoon yoon woowu nag moom la seet moo tax ngir waxtaan ci mbiram wax ba ci jël rek benn aaya ci alquran karim boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daj ci leeral lan mooy mbaax li ñuy njëkk baax lan la amul mbaax su boobaa dañ xam ne sëriñ la ku mel ni mooy mbaax ndax jëm na yaay boobu yoon borom bi daa wax ko ne laysa al-birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walaakinna al-birra man aamana billahi wal yawmil aakhir wal malaa'ikati wal kitaabi wan nabiyyiin laaya ba jeex wax ne mbaax fekk boobu yahud yi dañuy wëlbatee ka xibla jullit yi xam nga bi lislaam door a ñëw julli ndigalu julli bi door a ñëw dañ doon jublu Baytul Maqdis ba mu yàgg yonent ay kalam jëpp ndigal ne nañuy jullee dañ jublu Kaaba dafoo leen di saboote lu tax ñu def loolu te yaqulu sufahaa'u mina n-naasi maa wallaahum an qiblatihim allatii kaanuu alayhaa qul lillaahi al-mashriqu wal-maghrib borom bi nee na jublu fi ñu jublu amul solo li tax ñu koy jublu amul solo nee na mbaax comme na ci yow yi da ci yow day gëm yàlla maanaam ana billaahi wal yawmil aaxir maanaam ana billaahi wal yawmil aaxir day gëm yàlla nag mbokk yi ay wax la yoo xam ne làmmiñ na koy wax waaye nag ay jëf moo koy moo tax am xarit bi wax ne laysa al-iimaanu bi-tamanni laakin maa waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal gëm yàlla du waxi neen waaye luy sax te xol ay jëf moo koy dëggal gëm yàlla mooy nangu ne yàlla la moom moo la fi indi moo la fi baax loolu nag ku jàkkaarloo mos a jàkkaarloo sëriñ Mbacke Madina ci njëlbéen ba ci mu jëm xam nga ne amutoon beneen bëgg yàlla la ko moom pas-pasam ci waxam ci ay jëfam ci ay jëflanteem mësta am buur bu ko moom bu di ko jaamu mu xam ne jaamu ko rek te am njëriñ ñàkk koo jaamu loolu nen la kenn la ci amoon mu yàlla subhanahu wa taala jëla ko teg ci kanamam kon gëm yàlla nag day ànd ak yeneen soo gëm yàlla dina dëgg ci yow day gëm ne gis penc am maanaam ne billaahi wal yawmil aaxir gëm gis penc nag mooy nag tataay bi bokk yi kii bari na ci nit ñoo xam ne dañ lay wax ne ay jullit la ñan ci jàkkee ña ngay def yu baax waaye boo settantalee seen mbir seen jëflante nit ñi da ngay jàpp ne gëmul gis penc ndax li ku gëm gis penc bu ne da nga yëg ne jëf du sàmm muy lu baax muy lu bon jëf du sàmm
moo tax aaya bi Alxuraan di wax man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara borom xam dañuy wax ne aaya yi gën a raglu ci Alxuraan mooy aaya yi nit ki mu xamee lu toll ne sarra mooy li gën a tuuti wala ku dugg jëlee sànq nañ waaye gën naa sànq nañ mooy loo xam ne mënu su ko xam ndax tuutaay fu def lu toll noonu ci lu baax dana ko gis bu ëllëg yàlla xëy ko fu def lu toll noonu ci sabaan dana ko gis bu ëllëg yàlla xëy ko kon jëf lu sax muy lu baax muy jëriñ léeg-léeg nag nga gis koo xam ne li muy def moom leer na ko lool te moom ndax gëm na yàlla ne gis nañ ci li muy def dañ ko tàgg te lekk day war a yomal xiyam bu ñu tàgg ay jëf adduna moom maa ngi koy def dara ñu wax ko dugal na jaww ko wax ak yow yow génn kenn lu xam ne ñu wax yow yomal xiyam nag lépp lu koy xew ci kanam ñëpp la ala ruusil ashhad yàlla bindoo ñu njëkk ñi am na mujj yi ñooy teew ñëpp di dégg kenn ku ne taxaw ci kanam yàlla ñi ne koy jéglu te su boobaa nag bu yowee wax di seet li jag day bàyyi waaye cër yi nga doon jëfloo ñooy taxaw jox moom daal ko wax ne al-yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ku gëm yàlla moo tax lépp lu muy def dana ko seet lépp loo xam ne mën naa taxaw ci biir jàkk gi def ko su dee woon ci léegi tamit tëjul ko lay def loolu mooy wane ne nit ki gëm yàlla waaye képp koo xam ne koo làq ko maanaam lijjanti nit ñi koo jekku alal man koo jekk ni waaye li tax daal nga bañ a def mooy ragal ko la gis wala ragal ñu mu wëlle waaye bu toon loolu lu ne ñu ko soo ne gëm naa yàlla say jëf feet donc kon yow mi laa xam ne damay xel gëm yàlla bu dëggoo nit ki day gëmaale di tey dañuy xool ci ay jëfam ne kii de ñu bàyyi xel la ñu ngi xalaat ne ëllëg dana fi jóge ñu fàttaliku ginnaawam dana dugg bàmmeel jëfam di ko fekk dana teew ëpp yàlla ëpp bu ragul mbokk yi boo xam ne ñun ñëpp ko war di fàttali dañ yàlla Muhammad alayhi salaam mastoga melal ne doomu adama yi bu ñuy dekki yaramu ne la ñuy dekk kenn du sol dara benn cër du man ci dañuy wax doomu adama góor yi ñu dugaloon néegu góor sax doomu xaamee li ñu ci dindi woon day del si waat nit ñi ak mat la ñuy dekk waat soxna Aysa ne ko yaramu ne góor ñi ak jigéen ñi jàkkaarloo mu ne ko Aysa foofa xaw nañ ko dugul xoolal bu ko defee yàlla teral na la yàlla di njëkk a woon di muur seen awra ko dana yàlla boole ci ñeent loolu bàyyi xel la seen natt natt bi ñu nag ku jàngat ak dundam xam ne yooyu yëpp lay woon ko mu kaar jaar-jaaram doo ci gis ak kaar rafetal diggam ak boromam rafetaloon diggam ak jaamu yàlla yi di taxaw jaamu yàlla yi jaamu si ñoom yàlla loolu la nekkoon di leen jariñ ci alalam di leen jariñ ci bàttinam boo xam ne tey boo doon dajale ñu mën a seere loolu man nga fi lim yoo xam ne kon ay kilifa yu mag nag yoo xam ne tey jaar nañ ci réew mi yor fa ay ndoom tànk yu mag saa bu ñu wéetee nañ sant sëñ la ñoo xam ne taxaw na leen loolu lu am solo kon ma amana billahi wal yawmil akhir waaye nag wal malaikati ci la bokk gëm malaaka mooy lan ba tey yow saa booy dox lu jàpp lu gën nga di nit bu ñu dee na xam ne wéetul kenn du wéet foo nekk rek am na malaaka yoo ànd ak yow di gis di dégg li ngay def loo def ñu bind bu ëllëgee ñu bind ko ci téere teg sa kanam la iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiba fii ci àdduna la ay nit yoo xam ne këru bi yomal xiyaam ñàkk a kër yi amul ñëppay mën a jàng kenn ku ne sa téere yaa ko jàngal ko boo gëmee ne kon malaaka yi ànd ak yow te ñoom kat boo dee def lu baax dañ lay ñaanal yàlla kooku dama bàyyi xel fi ngay jaar dama bàyyi xel li ngay def bu wéetee ak bu wéetee kon loolu bokk na ci li nga xam ne kon baax waaye da ngay gëm alxuraan gëm téere yàlla yëpp
gëm alxuraan nag li ñu tekki mooy nga xam ne li ci nekk loolu la ñuy waxal bu nee defal loolu lay defaloo su dee bàyyil loolu lay bàyyil bu nee melal nii yow la bëgg nga mel ni bu nee bul mel nii yow la bëgg nga bay mel boo seetlee alxuraan yëpp loolu defal bàyyil melal nii bul mel nii Sëriñ Mbàkke nag boo ko tegee rek alxuraan nga xam ne mën na jëmmal alxuraan waaye maanaa la waaye mën na ko jëmmal ci def lim digle bàyyi lim tere mel ni mu santaane sori lim tere ci wet yëpp loolu dañ soxla ci kon gëm téere yi waaye gëm yonent yi la jiitu woon xam ne yàlla leen tànn indi leen fi jox leen digal bañ demee ci gëm ji àddina gën a mat mooy nga xam ne yow da ngaa wuutu ñeneen sëriñ Mbàkke nag xamoon na daa bokk ci ñu wuutu yonent yi ci war a womat nit ñi yóbbu leen seen bopp moo tax mu mel noonu ubbi ko wax bu ne saa bopp soxla bi saa bopp soxla bi saa boo saa ko ci mu ndimbal am ndax yonent yi loolu lañ ko kon waaye nag wa aatal maala ala hubbihi dawil qurba wal yataama wal masaakiina wa ibna sabiili was-saa'iliina wa fi riqaab loolu it boo ko tegee teg seen mbàkk mbàkk ñu xam ne mati na ko set nee na mbaax dëgg dinaa bu gëm yàlla jàllee gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi mooy da ngay joxe sa alal wa aatal maala ala hubbihi waxut nag aw des wa aatal maala ala hubbihi da ngay xiif bu noppi ndax li nga mën ko jox keneen mu wàññi te it li muy wax nii du asaka de asaka farata la mooy joxe boo xam ne toogal la wóorul la waaye nga jël sa àll doo ak yàlla te fekk nga bëgg ko joxe fekk nga aajowoo loolu ku dundal sëriñ Mbàkke Mbàkke lu néew néew xam nga ne moom li mu doon joxe aajowoo la ñu ko wax da ngay dikk mu lay toogloo di nit yàlla nit yàlla maa ngi fàttaliku benn boo xam ne ba ma nekkee daara ja sama sëriñ yoon yi moom bisu gàmm bu ko waxee te boobu man ma bëgg gàmm bi Tuuba sëriñ bi Madina ma xëy dem wax ko la mu wax mu mu dégloo kon nag bëgg naa yeewi yëpp bëgg naa yeewi bu kii nga sëriñ moo yónni ndax jàngatu Alxuraan la mbokk ma jàpp na ne ñu ngi jaamu ci yàlla jom su ma toogee ba gis ay kilifa ñëw siyaare génn rek mën moo toog ñu doon fàtte woon dama toog bu ko defee ay yoon dañu ma waaw mën ngaa ñëw jël waaye nag boo demee nee na fi yow nu toog nga xoolal mbokk yi loolu ku bëgg a joxe lu bàyyi bëgg nga toog ndax liñ lay jox bàyyi naka moom ñi nga xam ne ñoom dañuy jàkkal jiw jënd luñ la jox baax na wala sax nga dem ñu ne moo togg moom day bëgg nga toog nga leen la jox bàyyi waaye yow loo xam kon wa aatal maala ala hubbihi dawil qurba foofu la wax ci la bokkoon mbokk mu ko jege la mbokkum deretam waaye jàngale kat Alxuraan kon dimbale say mbokk wala yataama wal masaakiin di dimbale jirim yi di dimbale miskin yi di dimbale ñi nga xam ne ay doxadeem ñëw dañoo tukki ba ñëw ko nga xam ne yooyu yëpp tey ku ci nekk tey man nga jaay di misaal Sëriñ Mbàkke koo xam ne mos na koo taxaw ci loolu waaye nag li taxawu ñëw di doole yi di toog xam nga nekk jafe-jafe bu njëkk danaa wax pour jàpp jaam ñu ne ko bu andee naa ko ñu goreel waaye am na ñoo xam ne tey duñ ay jaam la waaye ñoo ko jaam yem mbaa jaam tane leen ndax ay bor ak yu demee la nga xepp li leen ci ay ñaanam xepp li leen ci alalam bañ moom seen bopp gën seen jabar loolu dafa nekk lu yàlla kon amal njëriñ nit ñi bu ko doon gëm la wax da ngay gëm yàlla ak yi mu àndal waaye amal njëriñ nit amal njëriñ nit Sëriñ Mbàkke Madina radiyallaahu anhu mooy ki nga xam ne foo tuddee ku ko xam mu ne la nit ku baax ku gëm yàlla ku bëgg bokkam ku amal njëriñ ñu néeg yàlla waaye nag wa aqaama salaata wa aata zakaat mais mbaax dëgg day taxawal julli boo ko dangay julli taxawal julli la borom xam dañuy xàjjale julli ak taxawal julli mooy bokkul julli moom mën nga ñëw këpp tool dëgg taxawal julli na mooy da nga ko jox xam
lim laaj ci ay teggin ay charte nga matal la sëñ Mbacke nag bu ma sa nekk Dakar xam nga man waxtu yëpp Dakar la koy jógee gis ngeen dëkk bi yëpp foo jëloon def ko yàq kon bu ñu ci soññee di ko dund di ci jaamu yàlla na gën may waaye di joxe asaka yi ko waroon mooy asakay mbay ay mbay bu ngeen def génn asakay xaalis nag mën na la jàpp ne loolu doo ci ndax daw denc ndax asaka li mu war la da ngay am nisaab denc ko am day am nisaab denc ko am sëñ Mbacke la daan na am nisaab par bis mën naa wax loolu waaye nag foofu ma laaj wala du taw nga du am ñaari fan sax da koy séddale mu jeex ñu xaar yàlla kon kooku mu génnewul asaka xaalis da ko warul waaye tool yi nga xam ne bu ñoree ma nisaab bi asaka du ko génne kon loolu yi daan naa ne sëriñ Mbacke Madina bu baax la woon ndax li aaya bi wax ci loolu mataloon na ko sax waaye nag wal mufuuna bi ahdihim ilaa ahdi nee na ku baax saa boo seqee nit kóllëre da ngay matal kóllëre boo ko def li gën a jafe léegi xam kóllëre sëriñ Mbacke Madina koo xam ku mas a seqal ndax mu seq sa wajur bu dëkk dara xam ko la loolu doon gone loolu doon gone day bàyyi xel sa yoon saa yoo ko soxla mu yëg ko day wax ne ñëw ci daara jara nekkoon jàng fekk naa ko ci biir néegam ba tey biir néegam laa doon doog gaara boo xam ne mën na ne xaar mu ñëw waaye dañoo lay wax kon loolu day wane ne kon ku doon sàmm kóllëre ndax kóllëre ñaar la sa diggante sa borom jaam ñi bii ñëw fii ci àdduna dañoo am yàlla kóllëre danañ ko jaamu te duñ ko bokkaale danañ ko jaam moom dong te duñ ko bokkaale loolu la ku nekk noonu parce que tey yàlla bay ñëw la ndax yaa ngi koy sàmm la sàmm ko la ñaan ngi sëñ Mbacke nga ne doon sàmm waaye kóllëre sa diggante jaam yàlla sa njaboot nga sàmm ci ñoom kóllëre yàlla lañ dégg ñu jàngal leen yar leen loolu it yàlla ko doon toogee doomam yi dañu leen xamal tegu ci yoon li ngeen xamal tegu ci yoon seen cheikh bii tey kenn du doon sa kilifa bu jënd kenn du loolu doo may suñu borom yoo xam ne war na dañ ci nit da ci war sant yàlla nit koo xam ne doo ko dégg ci lu naan lunga te saa boo dikkee mu jëlee ci alalam jëlee ci barkeem lu mu bokkoo yow ci moom la njëkk a dégg mu wax ne sëñ Mbacke daan na wax ne addi yi ñu joxe yaxantu foofu denc xanaa du ngir yaxantu du ngir foog du ngir denc waaye tedd ak terle sëñ Mbacke waxoon na moom nag la gën a nekk yàlla ko yàlla sàmm mu sant bu baax ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax kon di sàmm kóllëre di dox sa diggante sa borom bu mu la gis ci ak tereem waaye bu mu wuti ndigal loolu sàmm kóllëre yàlla fu mu wootee nag mu am dafa wuy waaye nag lu mu tere mu la gis ku def loolu sàmm sa kóllëre si sa borom doomu aadama yi njabootu yàlla lañ li nga saa noonu nag ci gënal yàlla mooy ki jëf njaboot moo tax kenn du jëf ji kat waxuma la sax doomu aadama yi waaye damay wax mbindeef yi loolu ci def ci lu baax aw jiw duru sàmp yonent yàlla Muhammad alayhi salaam daa mas a wax ay xadis boo xam ne benn waaye la boo xam ne daa maroon romb na ne sayaan mu fexe ba dugg ca naam génn romb ak këlbu muy génne làmm ñoo ngir mar mu wax ci xelam ne jaay yàlla jiile li ma jàppoon moo ko jàpp ay bot la solo mu suñu bor yi duggaat ci siyaan bi ñuy boo fees jox këlbu bu naan yonent bi daal di wax ne kooka ca loolu la ko yàlla jéggal ay bakkaar fekk ab xaj bu mar mu fexe mu àndal ba mu ko nettalee saxaaba yi ne ko ah kon mala yi tuyaaba am ne mu ne leen fi kulli kabidin ratbatin ajr res wuy tooy mu ne tuyaaba sànqale yi ñuy romb
xarala yii boo mën ngaa jaamu ci ñoom yàlla bu leen rey ñu jublu leen rey bu leen yàqalu dara bàyyi la ñu def bu ñu leen yàqalu dara bàyyi la ñu def loolu taxaw na léegi si am ak ñoo xam ne dañ daan ay kees di ca def ndox ak pepp ñu di fii ci di naan njëriñ ndax dañuy jaamu yàlla ci mala yëpp ndax fi kulli kabidin ratbatin ajr loolu ku xam doo gis nit man koo jëriñ ko jëriñoo ndax yow yaa ngi ko jox bu jàpp ne moom ngay jëriñ fekk sa bopp nga jëriñ nit dëggalu kenn dara bopp lépp loo def ci lu baax koo ko jaaree ci moom mu jëriñ te dajaa jëriñ waaye mbaax nga yaa ko moom ndax boo nekkee jëf dañ cee fay yow dama lañ koy fay kon te nit deful kenn dara soo tabee di jox nit ñi sa alal di leen joxi ñam bu dégg bëccëg day mel ni yaa ngi jëriñ nit ñi waaye sa bopp nga jëriñ ndax aw yiwu neen la te yaa ko jëriñ na boole masa yàlla yu islam ne ko lislaam bu ci gën mën a ñaar nuyu ak joxe ñam donc ayu islaami xayrun min an tutima taam wa taqra assalaama ala man arafta wa ala man la tax kon ñu ngi seen kilifa yi fonk joxe ñam dañuy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi fexe ba jox la ñu def te yu wul jaay kon loolu it sëriñ Mbacke Madina xamoon nañ ko ci waaye njabootam ji di sëriñ Cheikh bi leen am na nañ leen lool kon ñu aw yiw woo xam ne ma ngay def ci di topp suñu borom wax ne was-saabiriina fil ba'saa'i wad darraa baax balaa na ci yow day doon am muñkat baax balaa na ci yow day doon muñkat ci histoire kenn mës a dégg sëriñ Mbacke ba def muy jàmbati dara te jamono doon na naqari de doon na metti de wéri doon na am waaye day muñ xam ne yàlla bi ko bind moo ko teg te lu yàlla def moo ko was-saabiriina fil ba'saa'i dañ ko jëm ca ñàkk wad darraa mooy bu ak ku wér di amee nga nekk muñkat doo saari doo jàmbat doo ñaxtu nga xam ne seen mbir daal yow kenn du la xàmmee seen bëgg ak seen xanaa te loolu man ko jàngee kon moom ko ñëw maamam di sëriñ bi maam Cerno Birahim radiyallaahu anhu waaye daa wax ne mag ñi dañ ne maam Cerno lu mën a xew boo di wax ko alhamdulilah la jotee lu sangam de doon daa yeewu mukk mu ne alhamdulilah lu sangam daa faatoo ci liggéey mu ne alhamdulilah lu sangam daa wéree ma nga hôpital mu ne alhamdulilah loolu moo war a am alhamdulilah ala kulli xaal ndax xaal boo nekk am na bu gën a métti am na bu ca ne yàlla musal leen kon alhamdulilah ala kulli xaal loolu melokaanu fi nekk Madina alhamdulilah ala kulli xaal loolu jaam bu ne war na ko jéem a ay jàmbaar yi ak ñaxtu yi jàmbaar bu bëri amul njëriñ doomu aadama yi moom ñoo faj aajo yi kenn yàlla moom aajo di ko faj moom la ñoo def suñu loxo te moom ñu ñuy gis jàmbaar nag ma ne laa jàpp yàlla la faj loolu nga fekk teggin di jàppe boromam jàpp ne sa borom laa fàtte yàlla du fàtte mbokk te kenn ku ne ci ñun nag lu mu la teg rek dal dem ci yow lu la teg boo ko xamee boo ko xamul boo gën ci yow am na ñoo xam ne yàlla dañ na too amuñ alal buñ amoon alal tukkal ak ñu ma leen ñàkk alal fawte maa ji daa gën ci yow am ñoo xam ne yàlla dañ na too seeni bët mu muur ko buñ mën a xool ak ñu kon ñàkki bët fawte maa ji moo gën ci yow kon jàmm bi daa wax alhamdulillahi ala kulli haal kon was-saabiriina fil ba'saa'i wad darraa wa hiina al-ba's ak fitna amee da leen fitna am ci dëkk bi taw yu bëri kenn mu jàmm foo dugg nangam ñu baax leen naan teg xam ne yàlla bi indi fitna dana ko jeexal bu waxtu jeexal ko te doy nañu ñun doy nañu royukaay Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim ñaata at xam nga dañ naa ne juróom-ñetti at yu manqué tuuti dina ci wax ak loolu loolu yorul 1895 ba 1927 sëñ bi génn loolu loolu amul fenn fu ma sa nekk coobare moom Tuubaa ji rek ñaan na ba tey du faa dem tubaab yi gan am na yoon boo xam ne ñëw na ba ndula tubaab yi mel nañ koo bàyyi am ko jaxasewaat ñu def ko mu delloo waaye ndax kenn mas na dégg mu jàmbat lenn sant yàlla di jéggal ay noonu lu ko yàlla waxee mu tiim yëpp
tey fu lu baax nekk ci réew mi bitim réew wàlla ma fu mu yëkkati lu baax rek wala fekk ko jëfal seen tubaab kenn leen tubaab loolu ko yàlla fay kon loolu mooy jëf fexe ba baax fexe bàyyi yiw boo xam ne fu ñuy séddale ci baax sawar ngeen seen mbàkk mat ñu tey bu ñu waxee lu baax rek ma tudd ndax jëflanteew ak mot la sàmm ndax ci sàmm pël yi doon wax tey bokk na te pël yi amoon mbooleem ñu bokkal seen tubaab ñu meññ ko wala ñu bokk leen meññ ñëpp la seqalu jàpp amoon ñoom pël la boo xam ne dafa jëggoon dara ñëpp fonk ba tey jii damay seet benn sëñ Abdou Khadre Mbacké bi nga xam ne ci loxoom laa nekkoon fu mas a jógee si ndax ma ci waxam maanaam ni mu lay fonkee maame gaa da ngay xam ne kii am na lu sori lu ñu fonk te loolu man fekk na ko tey kon loolu mooy cër bi nga xam ne tey fu ñu waxee alxuraan di lim ñi ci gën a jàmbaare ñu ci ëpp ak cër ñu gën a fonk doo lim ñett te boo loolu si ndax man di dàq jaamu yàlla dàq julli doo lim ñett te mu si ndax man ñu ëppoon njëriñ nit ñi yi jox seen àll bu dee bëccëg doo lim ñett te mu si ndax man loolu mooy baax na saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum yàlla faa waxoon mooy loolu li ci des it nag benn xakim daa waxoon lu am solo daa waxoon ne doomu aadama bi ne ci fàttali ko rek lay ñëw maanaam noo mën a mel jiw bi foo rek lay fere moom wa innama al maru xadiisun ba'dahu nit ci waxtaane képp lay ñëw doomu aadama yi nag buñ la yërul buñ la béralul dañ la yërul ndax bu lay waxtaanee li nga meloon ak li nga doon defal ngay wax kon nag fexee la nekk waxtaan bu rafet fa kun xadiisan xasanan li ma la wax dégg nga dafa ko nekkoon tey nga xam ne boo koy waxtaanee lay wax dafa baaxoon dafa mënoon a julli dafa mënoon a jàng alquran dafa mënoon a dimbali ay mbokkam ak fonk ay mbokkam ak fonk ay kilifaam ak li nga war maa lool ak yar woon mbokk yi yooyu la ma te loolu moom rajo woon loolu la borom wax nag ne ñi mel noonu mooy ñi dëgg ñi ne ci dëgg te balaa kenn ne jarul lu ëllëg na dëgg ñu ëpp ci dëgg yi dañuy tricher tricher mooy lan wane ne ak jullit la waaye la nga jëf lépp nag jëf yi góor mag la gën a loolu te ku la wax ne mbokkum góor mag la mel waaye yaa ngi nax nit ñi yaa ngi wax lu dëgg yaa ngi jaxase ay nit yaa ngi tappale nit ñi di lekk seen àll loolu jëfi góor mag ñu ko gëm yàlla def loolu kon dëgg mooy ku mooy melokaan yi ñooñu lay wax ne mooy almuttaquun moo ñi am taqwa ñi am taqwa ulaa'ika allaziina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquun taqwa moomu la mooy def dëgg képp ku jaxas àdduna kii lu ku mas a gëm ci àdduna taqwa la ñu dem inna akramakum inda Allahi atqaakum ab juddu baax na lool waaye kenn du tuddal kenn ndax dooloo ci dara dangaa am taw feex ñaari way yu baax jiw la waaye dooloo ci dara léegi gën a say morom nag sa jëf bokkul la kon boo bëggee gën nit ñi amal taqwa soo bëggee xam-xam amal taqwa wattaqullaha wa yuallimukumullah soo bëggee jafe-jafe boo ñu am yàlla am na ci solution amal taqwa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib kon yu baax yëpp ñu di ko wut ñu tuddee taqwa suñu borom ne ku dajale melokaan yi am nga taqwa yooyu la kon mën na am bu loolu bëgg tey mën nañu ko solal say bët radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fay waaye nag ñun lu ñu war ci loolu moom da doon jëfal yàlla xamoon na li ko indi ci kaw suuf ci la nekkoon di jëf ba liggéey ma ñuy gën a dem dund bu yaatu na ndax juróom-ñaar fukki rek naan pour dund bu barkeel la restaurant noonu na
dundu jullit diggante ma bay na sittin wa sabain jullit du wees foofu ñu néew ñaa ñoo koy wees moom matal na dund bi waaye nag lépp lu baax la lépp lu baax la am njël gën a bëri mu gën ba mu doonee tur tànk bi jàng alxuraan ba mu nekkee fii xëy na koy juróom genn baax la yoroon xanaa di yokk rek waaye xëy na daal ñi la meloon waaye léegi soppi ko na mel neneen leen loolu nag dañ ci war a jàng ñun ñëpp rawatina koo xam ne dañ leen juddu di dund koy ndax ñoom jikko yi ñu wax nii war ngaa fexe ba kenn la ci man soo mënta dajale yëpp nit nag nga war a kanam boo xam ne ku la gis ne la yow de nuru nga sa sëriñ wala nuru nga sa mbokk man nangam ji ndax nuru baax ni benn jël te xeet ndax boo ci xasam rek moo lay yóbbu ci des boo ci xasam moo lay yóbbu ci des kon mën na jàpp ne tuddee bi ñu jubal la melokaani sëriñ Mbacke fexe ba jàpp benn la te bañ ko bàyyi bu yàggee nga jàppal beneen su ko defee loolu lañ tuddee bu ko defee nag xam ne it nag am na kilifa bu mat kilifa lu téyewu yàlla dafa la jeneen tawfeex it mooy ba mu fi jógee it bàyyiwu fii kuñ naan cay bu doon jiw sëriñ Mbacke loolu loolu maa ngi wax njaboot yi ànd ak ñoom ci li yàlla ba du leen gerte ci loolu boo defal bopp lool loolu lañ soxla ci loolu nag ku yàlla defal taw bi nañ ko sàmm tey kon Sëriñ Mbacke yàlla defal na ko taw fee fii ñu bokk ci ibadillah as-salihin min ibadillah as-salihin kon li wér moom min ibadillah as-salihin loolu yàlla doon léegi nag baax boobu képp ku ñu tudd la ko tudd war ngaa fexe ba yëpp mu ne ci dara lu néew nga jéem dara loo xam ne la ko xam bu dox bu doxee boo xam ne dañ naan xanaa kii boo ko yow seen laaj mat yi muy jël ñu xam wax ne fii kilifa bu mag fii ci Dakar mosaan ñëw da nga wax ne yow bala ma laa nuyu damay jàpp bu mag boo xam ne boo ko lool suñ moxtaan yaa xanaa xam na ko yor da koy wax ne ko bala ma laa nuyu damay jàpp ma koy dama seet koo xam ne mooy juróom seen baax ndax ngeen xeeral na ko ne bu Sëriñ Tuubaa dellu si waatoon xamul kuy soppi ak jekki na loolu waaye du moom yàlla mu may ko mu génn ci biir mbooloo jamono Sëriñ Tuubaa wóolu ko mu xool gis ci Sëriñ Mbacke Mbacke ci biir loolu cër la de loo xam ne jëpp moo ko may jëpp moo ko may kon naka wa ñu góorgóorlu wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduuna ila aalimil ghaybi wa shahaada fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.